Wagani. Dañ ma yebante. Waaw fañ ma yebante. Waaw. Xam nga dama sop kérak bamay yuxu di wax mbir di commission bi di wax na dal dama fokk ne commission yoyu nonu commission yi dof la légui ñu ne dal ñom hand nañ ci suma wax ay way samba suma mbokk yi faana faane yi bari ñu ne and nañ ci suma wax ak amna suma ay xarit yu baax ñu ne and nañ suma wax dal ne dañ wara ñaan yalla dal yaaya jamme ñew waaw ñu ne mo wax dal ñaan ci lolu ñu wax dal yaaya jamme ñew gambia ñipsi waxuñ na na nga ñew nak bokk ci mbiri politique ah dañ lay ñaan re nga ñew pour nga leral mbir mi yaaya jamme bo ñewon ñu def ko programme sa GRTS kafuma leral show yaaya jamme ak panderi mbay amut problème ñu té carte yépp ci table bi ñepp xam lu gëj gi riir man dama fogg né gambia du mëna dem kanam suko gambia du mëna dem kanam su féké né yaaya jammi muko labajé def ko num ko def ñepp mu nga tok benen réew nit ñi di wax mbiram té mo mën ta tok fo won defend bopam xara sax ñu wañu yi sun dur touti way légui yaaya jammi daal ñu ngi lay ñaan waaw ñu ngay ñaan waaw comme numa ko dé waxé rek ñëwal ñu ngënté gambie kon nga tuddu ñu nga xamné ño fa nek nonu doon daf yi bon dila jappelé su yu bon ni kon gënaaw ñu né da nga bon ah sa with all the respect kon mëna ko permission man damay wax oh dañuy wax yaaya jamé ñu ngi lay ñaan nga jéma sét noy def ñipti Gambia xam nga fi nga nek neexul ya jamme gis nga dekk soko miné fenen fo dem dula neex bu fekke ne gambia nga bëggon sa xol bi fi nga tok neexul te ya jamme bul fatina aduna kën bi fi dund ba tofi abadin abadan da ngay dé xalaatal leen na kon ya jamme sa legacy ba tay sax man dama believe ne yow li de won nga am nga ay rights man mako wax waw yaaya jamme ñaata nit la fi ñom Bill Clinton ray ta ñom ay leader len te ñu ngi leen bay ñuy doxu son soxla xam nga african bi nak dañ bëggal ñu tardel gën bal ma yeen ñepp ñu feel offense ci affaire li ne yaaya jamme ray na seen mbokk yi gën bal ma de gën bal ma leader ñepp bon yaaya jamme baaxul wa dañuy waxtaan deglu leen ma xel bu leen ma deglo xol yaaya jamme dañ ko soxla mu ñew gambia mu won ñu fa nek kon amna ay buntu yi nga xamne yaaya jamme xamnako yaaya jamme 22 years yum tok jang na ay affaire yi nga xamne mën nañ ci jangé ñu nit tudé lu bon la sax ñu jang na lu bon lu yaaya jamme def li la won ñu xamé ko ci nonu ñu duñ ko def way légui mu ngi fa bay ay ñu nga xamne ñoko dañ jappal wa dal to keep the story short yaaya jamme ñipsil ñëwal Gambia jëmala négocier ce deal pour ñëw Gambia xamna né yow légui ya ngi nam tali bi nam nga romu suma buntu kër ton table ñu lay wéf ya ngi nam tali bi ya ngi nam kanni lay ya ngi nam naaj bu tangi Gambia bi ma wax la lenn nak kèn dugula kanni lay kèn dugula nak tali bi ana tali bi se police suñ lay oscor ngay dem ko di ñew so bëggé kenya nak mën ngay ñew bu féké né démocratie moy daw gambia nga sol baaji mo mënonu nga denk sa xaaliss nako mu jox la kotam koku nonu mom ken xamul ñu dem xama rap la xawma jinna la bëggu sax mu ñëwaat mom way yow ñëwal ñu waxtana yow amna yu bari ñu koy def ci gambia bi tay amna yu bon yu bari ñu fa xew yow defoko te ñu ngi la koy tuumala at least sami xam nga dafa melni bi mom jigen ni bëgg doon madonna beyoncé la xawma xayam waaw yalla leen yalla jappale waaw ya jame ñipsil
ñëwal sa koot du jeex ta nit ki su nekké koot ya jamme amna yu bari dinañ la ci fayne guilty sax way ya jamme nga cleanal sa bop xamné fi légui I have am nga rek dafa neex ci nit man amna ko mo sa wax lenn mo ne ma gis nga president ya jamme ñuko wër ñoko sonal waaw nguur nak non la mel ñu la wërale sonal so degeerul waaw ngay degeer degeerlu nak ñu lay jaay rek ngay dem rek nak di daabo rek nak te ken du lo doon comme suma story mbamba ay hope ne deg nga suma story mbamba sa ya jamme way dal suma mbokk yi faana faane ñu ne dal balay lambe gi di neex mbeuri yeb ñew balay lambe di neex mbeuri yeb ñew ñeñ legi mbeuri fa nek dal ñom ñi ngi bako di wax de waaw ko si wax dal na la yo def li ñu ne ya jamme mo bonon dima ko def xamna ya ngi tok equateur le guinée na wa sa xol ngi toj so dege li inbox ma xamna gambie dina ne olboy dofna waye du lolou president bu fa nekkone dafa wara ñew ñip si ñu yobbu ko ñu dem court at mom waxat at mom genné suñ xel diko tuumal yene yi muy def nga xamne mom la fa defone ke ñu amne yi nga xamne defako son nit ngi koy tuumal gambia yaay jamm na mëna talibi ma leen ko wax légui da suma mbokk yi faana faane ñu ne bo ñewé waaw so ñewé nga tek carte gi yépp ci table bi nit ñi xam nu fa taajo ñu munte jangé muñ ci xamé suñ ëlëk mu ñu xam lan lañuy motu amna yu bax yi nga def nga jangal len ko won len ko tamit amul ben problème lool nonu gis nga yalla sax soko togné mu balal nit ñi balal len ñu ki ci ñëwé du nekk président ci ñëwé bu bëggé mo samp 5 star hotel am bañu jokk fa room bu nice kon way war na ñëw ñu tok waxtaan ak mom to su nekké goor dafa wara def loolu ta man gëm na né su défé loolu mo gën ci mom daan mu ñak koy def parce que dina tok ba dé bu muy dé dina xalaat li kon ama suma yegoon gambia dem nekkal goor ñëwal way yewit nekkal goor ñip sil bu la nexé ou sa avocat yu doy ñip sil ci réew mi rek ñu arrangé mbir mi nga clean sa body bi man gowuma na yu lay tuumali boni yépp xana xamulone gambia nit mën na réy nit sax ñu né ya jamm moko réy parce que mo nek in position mën na am kenya sax ya len réy mën na am waye lool nonu ñun duñ ci xam lu sét yow so dembé fofu neub gis nga milliards yi nga téy ya jamm milliards yo nonu dara parce que lool nonu alalé yalla la ma la ko wax nak fi aduna ci kenn amul dara yalla rek mom daf ñuy denk rek ñuy sam waaw yow na da nga satch kon ñu ne yow dañ la denkon rewma mëna lokoy amé ba nga daw satch aji nga defal yépp ñëwal ñu waxtaan la Gambia dikkel ñepp ci waaw man fogg na yoy nonu mo gëna baax nga ñëw ñepp ci su ko défé Africa nastofu la Gambia mëna xam deug waaw li la so ñëwé tout ñun Gambia soxoru parce que yaa jamé liñ fa bayyi won al li gaay wax né mom leen fa fekk xëñu sax na lolu kèn xamut bu lon ma gëtéñ ñu nekk di la tuumal ñi nga denk ñu na denk lolé xaliss Gaddafi bi ñu yakko sacc ak xaliss Mbobati bu nga yakko sacc diamond million yi fa nekk yépp kèn degut kèn nga wax ci dara xam nga nit mën na ñëw jël lolu sa ah ya ñu ko jël ni sa buro bu leen wori ñu xëñu né waja ko jël dem na ñi ñepp ay bandi salté len ñewal toj nen bi ñewal ya jamm kom gay ma wax len nak yeen musul len ni tok degg gay di wax ne dañ bëgg ya jamm ñepp ci musul len koy degg ñu ne ñom ñi ngi liggey
bo waxe ñu ne am nañ ay lifin yi lifin divin divin lifin yi nga yaa jame suñu bëgge mu ñew daf leen useenu def dem leen DRTS yuxu ko nako yaa jame yo all welcome to come to the Gambia so we can negotiate defal ko lool non defal ko announcement waaw jikko dof la wa yaa jame jikko dof la xam ay da fay mëna and mota ma sol soldar bi tayna def soldar mané su ko defé mo gis na ñun ñepp mën nañ kay gis nga gaay def né ni na ba sot la sot neen la dé sot sa paté bi dañ la sot ba paré légui ñu sot sa paté bi té lool nono nak dama bëgg wax lén gaay yi nekk di wax APRC li Gambia bu fekkone la ngeen bëgg démocratie bu baax bayelen APRC ci jamam bu len fatane APRC Gambians len ñomit respect len bayelen di disanté ci reli politique bi ni gis ni APRC ni la nga neki doomi xaram la yoyu baxul APRC tamit bu len togn ya jamme momut APRC li de la fa won legi mom demna wow da ngeen bëgg wax na kon 40% of the gam xam nga 40% of the Gambian people ñinga xamne APRC leen gëm da ngeen bëgg wax na ñoñu non they don't have no right kon in the Gambia kon loolu démocratie da leen nekk de note yeen dañ leen notone ya jame tok di leen note le da ngeen bëgg fiyé ko APRC is dead APRC lele dedet APRC am neen right comme ñu ñom UDP pi doy ad yenen parti yu nek Gambia yep am nen right the same right comme parti veut tok adama bodo potem momuñ Gambia te momuñ government coalition len defone legui nak nit ñi dañ fo ne so UDP momum Gambia xam nga because mangi di sona gay dañ dem di deny ñom mama kande permit pour am political meeting lool du démocratie xam nga dañuy jo démocratie mané yaa jame ñëwal ñu seen nak ñoom seen démocratie ñu lay jojé kon parce que yow am nga rights as person am nga right as president dem nga lu bon ci lu gaay wax man na mësuma gis fo raye nit way so nekké goor dal ñipsil dikkel su ko défé jo lay content ñipsina waye da fay dem court comme ñi yebbo ñom ugul useyna da ba court won yow tamit nga ya jame so bëggé négocier sa deal mu nga am sa court case open doors nga ñew bo bëggé sa ñu def la house arrest négocier ye deal yu nice nga ñew ñipsi waxtaan wax gambian bi yow sa experience as president naka la defal lolu ya jame so defé lolu ya jame kasso do re nit bu nek tapette Nelson Mandela ñata at la te de kasso te koko nonu ken santu koko way dafa gem gemal yalla ñipsi sey ya deg na nam na kané lay lol deg na nelé wut guddi dikel ñipsi sey yaay ya jame sa domi li ñu na nek guinéen sa domi ya jame yo president 22 years am nga right pour am alel am nga right pour baye sa domi alel way na ñewal nga wax nit ñi kal bi wax na mom nga sacc naka ko amé naka la jaré kene yene ya ko mom sax ñu la dang ko sacc deg ñu la top di close bank account deg na 400 bank account nga amone xam nga ban dekk machallah kon yo satch kan nga wa graw satch ka di bari ñu ngi len tejj xam nga way yo ñewal waaw man de man luma gëna bañ ci adina moy tuumal nit sakata ma wa di tuumal ku fa nekkul motax li ni man xaarama sen mako koy waxe dal pour yaaya jame ñu xamne dal nekkul ne damay ñaan yaaya jame mo ñipsi APRC bu len doon na di bu ko do bu de xam nga yeen jolay da ngeen neex bulen ol boy o ya jame mu ñipsi de dama ne ko mu ñipsi pour ñew leral naal liñ bëgg xam ci réew mi lu nga xam ne xaw na ci réew mi
comme manam amna ñu nga xamne seen mbokk yaangi dé ñu né ya jamé len ray xëñ yeneen soldat len ray sax waaw is order from the office xama donc from oga order from oga yoy nonu motax mané ya jamé dafa wara ñëw xaaliss bu nekk fa la ñu né dem na fa le ba paré dama fogon né su fekké né 9 months dem na ñi ñi fa nek defuñ dara man mudul may gis ben le tour le men ni after 9 months nga xamne go fa men bu fa nek ni def nako fa tout ni 122 of Yaya Jammeh's time mo ngi dem ci gay defuñ dara bo waxe nak ñu sol sen cosi a sen xaftani dinaaw aduna ci dem ci delegation bi dem ci delegation bele dem ci delegation bele ya fi nonsense la deug la bax na nga xamanté nit ñi bax na nga xamanté nit ñi dé way yoy nonu dafa am niñ koy défé président di wër di sétay ko community man yoy nonu amuma ci ben problème way dafa am time am yow bala ngay sété nit ñi bala ngay sété nit ñoñu wëral sa dëkk bi ñëk nga xam ko bi dëkk bi fu nekk nga xam fa xam alcalé fu nek nga xam ko dougal ko ci télévision ni ñepp gis ko way ñun li ñuy gis moy né ci sol costume nice ci sol xaftani rafet di wër dëkk yi xam nga da nga ni yalwa xam nga da nga ni taqoran tok leen seen rew wa leen bëggé am connection ak nit ñi am leen seen team seen department ñuy liggéey nonu di oté ay meeting nit ñi di fa ñëw ngeen organize ay meeting di fa dem xéñ li fin waye di wër dëkk yi ni tay ma nga no ëlëk ma nga suwi den gëna ëlëk ma nga den ma di def ni di def ni yeen balal lañu way balal lañu te dégg na ñëpp nga am kër Dakar balal lañu way yërem lañu ya jame sacc na dé waye batay sacc bi jéxagut motax dafa wara ñëw waaw ci ñëwé ñom bëgguñ mu ñëw fala dimu waté wonna ñom bëgguñ Yaya Jammeh ñëw ñu fa tok tay bëgguñ mu ñëw motax na duñ def en effort pour mu ñëw waye man dama koy ñaan mom ci bopam su ko déggé man bu bëggé ñëw dama bindé ma wax ko fu muy jaar ba ñëw kon wonna ay neuf ki sax xanok ci nam joxuma liggéey bobu ma nekk médiateur bi médiateur na la médiateur ba nga ñëw su bëggé suñu téré la sabar waye ñipsil ñene the president of the Gambia is returning home from exile to meet consequences duko duñ la balal mom xamna sama mbokki waaw bu don man la oul pa bu don man la oul pa kene ma balal la parce que man xalaati tubab la am wa sama mbokki duñ la balal xamone ne mom parel wa amna ñu nga xamna tamit ñu fa han buguñ nga ñipsi parce que so ñipsi rek han nena opotelaw comme heure sane te lay def waw bu len falé defal euleuk sa domi fil prout ñu wara ñew Gambia na sama papa dé mom defon na li wa ñew na face consequences def ko pour sa domi ñipsil jamm def ko pour sa domi waw amal xam nga tamit film comme sa life c'était quoi rek comme movie doral happy ending bi so bëggé ñipsi kèn mëna lay wax na do ñipsi fi kèn amul di right pour wax na né yow do ñipsi fi way nak mo wax la lén président mom do ko mëta donati way mën nga ñipsi waw di nga am fair trial fi bu la nexé sax nga outil sa wajjo ñun maître ala diouf waw bu la nexé sax man tubab la man faruma fen man justice la bëgg rek so défé le bon dañ lay tecc amut problème su fekké né bëgg nga ko la waxal han ko la waxal nga jëli mètre Alhadj Diouf mom ñëmé na show way ñun man Ousseynou xamna na dal ya jamme so ñipsé waw dem court tégg yépp ci table bi xamna dina na dama dof na nak way dina ko wax ñipsil nga ñëw bokk ci commission yi bokk ci court yi tuble Gambia won rew mi na yow da nga regret li nga dan def won la ne ki li la tax mo dan def li
ko defé nit ñi mëna understand ko defé ëllëgë sibit xigné sax do doon bam ko suma lébe di wax ay bam xigné sax fas ba ndaw nga won ñu tégg la sété bam ba jowaré bayoon fofu non dégg na ñi nga am nak ay man nak mang ci ay dégg na rek waaw dañuy dégg ñun ay fana kon mu ko dé waxé rek million yu bëri ñu ko def Eco Bank Sénégal nguur ga ko mom xana ñun nak Gambia bu ñu dem kanam da nga jëlé milliard diko duggal Sénégal diko bay ci banque sénégalais xana banque gambien ni xana ñun amuñ doomi gambien nga xamné mën nañu settle those kind of amounts yeen tamit ñu wa ngeen di daw di jël xaalib bo tamit di jël ay xaalib deug na li jënd kess Sénégal li lay tax ñun duñ mëna dem fenn yeen nga doti nguur gi ñepp di cëndi ay kër Sénégal ay taxé ko fi xalé ya ngi joy ba tay ba paré légui ngeen ñëmé leen time légui président bi woon dégg na coalition deal bi moy woné 3 years légui 3 years yoy nonu moy di ci Facebook bi man musuma gis ben announcement bu wax né gaay dañ agir sa na légui 5 years wara dem nit ñay nak ñu na adama barona dafa need time pour lan ko need time kay dafa fekk nga def dara ñi dañ yaga xif ya jamé dafa jox gannaaw ñu tekki xajjam légui ñu ngi ngiro ngaro talatuñ sax seen borom sen borom yi moy sen pati tal ten ñu leen dal supportal ñu leen legi ñom ñu ngi wër aduna rek nak wa di taxuraan tal ñu dukki fana yi lan la leen gambia ngori gambia musa defal suma mbokki fana yi so demé ci kaw gi dara amu fa dara ta di 5 years ago buma joggé gambia suma jëlone ben xeer tekku ben place ko wour so demé tay fekk fa xéer ba motax dara amu fa da jamé dé lén la fa def génné na montay bala ngar content na ci parce que sama bop yi dafa ñaaw mom la ma sama mam dan ajé sa ndong li melni montay bala ngar bobu mom ya jamé génné na ko fa amna lamp amna school system bu baax amna dëkk yu bari ya jamé don na fa lolu Gambia so ki melni ki amna yu baax yu bari def nako Gambia légui ñu né ray gi ray gi len wax de ande mi ray kenn ko musa gis ya jamé ray nit bindal ci souf ko musa gis ya jamé ray nit ma la ñaan bindal ci souf gis ya jamé la wa de waxuma ci nguri ya jamé la ray nit ko musa gis ya jamé ray nit bindal ci souf dengi ma deg order of the president ana evidence man duma APRC de farma fende way dama bëgg nit ñi tay xamne dafa am système bu nga xamne mu ngi daw Afrika fofu Afrika ki Michael Jackson wëna ko mëna dédon réel ki about us li day dédon réel ki about us ñun luñu fajj yeen mu nekk Gambie luñu fajj dal moy Mr President ñipsi ya jamé ñew mu dem hearing waaw ñu su ñewé dem hearing négocier dilam ñu dem kasso ñu jokk atim wala dem teddi kasso waaw yoon nonu amna nit ñu bëri yu réy nit Gambia bu leen ma réy de waaw amna ñu bëri ñu réy nit Gambia ñi ngi toog teddi leen kasso parce que seen mbokk ay la bay li dugalante yoon nonu ki dégg le président la woon dëgg la yëpp yeen ma wax leen leen tey nguur neexut de pare pour nga lire nit ku ñuul moo gën a naqadi nag parce que ñun dañ am benn mentalité bu nga xam ne macha allah bañuma benn nit ku ñuul nag wax naa ko suma vidéo yi su ma gisee nit ku ñuul di dee sax damay dee ànda moom waaye ñun dañ bon waa suñ bopp waaw dañ bon suñ bopp mooy ne daal bo gisé sa morom di tray ngay ya ko dakk di ko ray ngay ya jame xawma de
waari ma tamit so xalaté yow so togon nek président tay ni ñew di la reub di la reub di la reub di la reub ya ngi trapul ligé ah c'est ko rayut mo ray la lo am lo yow lo tax ñom joj bu ci leena sa soldat yi fa leena di ray ñom Saddam Hussein lo tax ñom Bill Clinton ki ni Donald Trump di wax né rocket boy North Korea parce que intéressé tax waaw ya jamm tamit dafa gissone na ñooñu tamit dañ amone intérêt ci mom pour yaqal ko li nga xamne mom loolu la gëmon na non la wara samé Gambia wa fa nekkon wa dafa am li nga xamne tuba bi sen système bi suñ ko bëgg duggal ci réew ngeen baye sen xel nak tuba bi dafa am ben système bu daw Afrika ñom mo ga bi ñi ñem ñi génné wala ko wax tuba bi ak ci don di def li len neex tuba bi Macky Sall tuba bi ak ci don di ko def li ko neex ya jamana yoy moko don nakari waaw mom dafa old fashion non dafa den gis yoy yeb ba para tamit bo la sen ak Aden Kianes bu ga def bopam bour di jay bopam ay nak yu ko don nakari yoy yeb amna yu bari lu bax la de bu len ci wori sax gis ngeen nit tuba bi sen interest rek len dess ci rew motax senegal dina tekki parce que tuba bi ya ko mom ci tuba bi amaton liñ bëgg senegal duñ jappé sénégalais ni tuba bi sen interest rek man deug tuba bi la yéro sen interest rek motax nak dañ wara motu yoyou